président de la république bu Russie Vladimir Poutine tey ak naataangoom Sénégal yi di Bassirou Diomaye Faye jokkoo nañ téléphone waxtaan ci li ñu tuddee relation bilatérale maanaam lu dox ci diggante ñaari réew yi fas yéene koo dëgër ci dimbalante boo xam ne ñaari réew yi ñoom ñooy bokk di ko def ci wàll yu bëree bëri comme ni ko bureau d'information bu Kremlin mooy capitale Russie leeralee ci daje boobu la gën na leeral ne ñoom ñaar discuté nañu ci ay dossiers yu bëri yu am solo yoo xam ne war nañ ko bokk ci région Sahara bi ak fi nga xam ne mooy Sahel bi ak yi sowu Afrique président russe ak ki nga xam ne mooy naataangoom Sénégal waxtaan nañu lépp lu mën a dëgërante ci seen mbir loole moom mooy li fës ci bataaxal bi waxtaan nañ situation bi nga xam ne moo nekk tey ci Sahara bi ak ci sowu Afrique lu toll ci ñeenti waxtu rawatina lu toll ci ñeenti waxtu ci niki noonu waa Kremlin muy waa capitale Russie waa Kremlin bu ñu ko waxee mooy palais bi bu Vladimir Poutine leeral nañu initiative yi nga xam ne Sénégal jël na ko ak tamit niki noonu président Poutine ci waxtaan bi ñu def ci téléphone ak ci wàllu république ci président république bu Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye ak li nga xam ne dikk na foofu daal mooy ñoom waxtaan nañ situation Sahara bi ak lu jëm ci wàllu sowu Afrique ak lépp loo xam ne war na nekk ak dal ak rawatina ñi nga xam ne ñu fiy judd di ay groupe terroriste. J'ai eu ce matin un entretien très riche et très cordial avec le président Vladimir Poutine de la Fédération de Russie. Nous avons fait un tour d'horizon de la longue traditionnelle coopération d'amitié entre nos deux pays. Nous sommes convenus d'œuvrer ensemble pour parler le renforcement des partenariats bilatéraux, de la paix, de la stabilité au Sahel, y compris la préservation de l'espace CEDEAO, et de joindre nos efforts à ceux de la communauté internationale pour faire face aux défis mondiaux. Donc mu ngi noonu nee na tey ci suba si jokkoo na maag jokkoo bu am solo bu ànd ak mbégte ak njiitu ki nga xam ne moom mooy Vladimir Poutine mi jiite fédération de Russie. jot nañu xaw a waxtaan lu yàgg comme niñ ko baaxoo def ci wàllu dimbalante ci amitié ci ñaari réew yi ñun ñaar ñëpp mujj nañu déggoo ci ànd dëgëral diggante partenariat bilatéral boobu muy ñaari réew yi rawatina ci wàllu jàmm ak lépp luy saxal loolu ci fii ci Sahel bi rawatina lépp loo xam dana gën a mën a dëgëral jàmm ji biir CEDEAO ak ñu boole suñuy effort pour que communauté internationale bi yëpp pour que mën a taxaw li nga xam ne mooy ërtal àdduna bi ci ay mbir ñu mën koo taxaw li ngeen di déggee ci entretien bi moom mooy ñi ñu jox suñu réew mi ñu jar di ñaanal yàlla lañ yal na yàlla taxawu leen fulla ak fayda fullaay jaay Dakar tey ji ñu ngi taxaw pour ubbi yeneen i porte jëflanteeg waa Russie te ku ne xam ne àdduna bi tey Russie la jëm ak ay Corée du Nord ndax ñëpp xam nañ ne États-Unis daanu gi mooy seen ñaawteef yi nga xam ne tey seen bras armé bii ñu ngi koy def buy Israël ku xool yëfi njaay àll yi ñu ne ki ko couvrir moom mooy États-Unis ñu ne ñen ñoo ko couvrir mooy occidentaux yi ngeen xam ne kon puissance occidentaux yi ni ki tey nërmelu na ku xool tey ni Vladimir Poutine di def ci fan yi xool taxawaayam ak seen BRICS boobu xam nañ ne yëf yi tuxu na du lu bees nag ndax ci ñoom la nekkoon ndax bi ñuy créé li ñu tuddee bloc oriental bloc occidental boobu Union soviétique ñoom ñoo fi nekkoon bi ñu daanoo en 91 ci régime Berbatchev ci lañ daal di taxawal ñoom États-Unis war nañ léegi bloc occidental moo fi nekk seen bindkat yi ñoom Fukuyama ñoom Samuel Huntington ci lañ théorie woon li ñuy tuddee la sotte des civilisations Siraul Hadrat te loolu mooy neen benn miir lañ amoon muy l'islam donc fàttaliku lañ seen nouvel ordre mondial boobu moom lañ doon nekk di ko exercer di ko exercer donc tey moom moo daanu kon lii moom yu jar di leeral la bu ñu ko bindee bàyyi ko noonu rek boo sàgganul nga xam ne bari mënuñoo lire wolofal leeral bi def kii baax ndax information la ñu wax mooy informer pour nit ñi gën a mën a comprendre dinaa leen andil nag comédie bu neex ci benn waxtaan boo xam ne mu ngi am ci car rapide ci car
dem dikki xaw ma kaar bii mais waxtaan bi neex na trop c'est purement comédien mais da ngay di yëg ni reetaanu la mais xoolal information bi ni mu duggee ci biir sénégalais yi.